أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا مولانا محمد الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي وكي باي خير سين جتاي البداية السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته ñu ngi leen di nuyu te di leen ziara di leen ñaanal jàmm di ko sàkku ci yéen ñaan subhanahu wa taala boole na ko dellu seen nañu beneen yoon seen jotaay albidaaya ki leen ko amal de seen mbokkum taalibe seenub donga Daawda Jaañ ci jàngale Misbaahu Saalik di ko amal alxames ju nekk ak àljuma ju nekk tey jii di alxames tombé suñu jotaayu téeméer ak juróom-benn fukk ak ñett muy numéro 163 nag woon suñu téere bu am solo bii di Misbaahu Saalik nu toll woon di jàngale lu aju ci njënd ak njaay ba bunt bi ñu génn ñu ci doon jàngale salam tey nu war a ubbi beneen buntu di buntub leb ak leble incha allah foofu la ñu war a ubbi tey incha allah muy lu am solo te jafe ci jiile jamono lool andi daanaka dem nañ ba óolootunoo leblente ndax léegi-léegi leble mu tëtic ak ngëneel yi nga xam ne moo ne ci leble yëpp su ko defee kon nu fàttali mbokk yi ni weer ngi nii di weer waa ma am solo di weeru saxbaan te itam nu fàttali ci mbokk yi ni weer doxatu fi ñi nga xamante ni bii ñoo yore woon bori koor nu gaaw fay ko ñu yore woon bori koor nu gaaw fay ko bañ a sàggan ba koor fekkaat la fi incha allah su ko defee incha allah nañ ko daan defee rek ànd ak yéen ci koor gi dañ ko waajal incha allah ci ay fan yu néew rek duñu bàyyi ba dugg ci doog a ñëw incha allah daañu ci ñëw kon ni ñu ko waxee mooy tey suñu bind tey bi day jëm rek ci wàllu bor nu fàttali mbokk yi ni ñu ngi ci suñu téere bii di Misbaahu Saalik ñu toll woon ci bunte bi nga xam ne jàngale njënd ak njaay lépp lu aju ci jënd ak njaay kon baabul xardi lii mooy buntab leb nag bu ñu ko waxee mooy lépp la jox nit ki ngir yàlla mu jariñoo ci su paree delloo lu toll noonee moo xam ab xaalis la nga joxoon ko 5000 francs mu jariñoo ko su amee ñëw delloo la 5000 boobu loolu mooy tudd bor bu doon ci lekk yi mën na nekk lu mel ni pepp mu jariñoo ko su demee ba am ñëw fay la kilo pepp booba mën naa nekk loolu lañ tuddee leb ngir yàlla bu dee ceeb la it noonu lay demee moo tax mu ne waxarit na nga leble li ma ñeen lépp loo xam ne xat jaa sa dagan na fii ci moom assalaamu salam kon lépp loo xam ni salam la dagan na ca rek jàppal ni mënees na koo leble kon mooy rek lépp lu dagan a jaay rek mënees na ko leble dagan naa leble njax jox ko mu fay la toll noonu kon loolu lañ ci bëgg moo xam ci pepp yi la moo xam ci ceeb yi la moo xam ci mboq yi la moo xam ci xaalis yi la moo xam mën naa ne ci ndox yi sax lu mel ni diw yeeg lem yeeg yëpp yoo xam ne ci yol yi la lu ca mën a nekk la nga lebal ko ci ay litre nangam litre moo fay la nangam litre moo xam marchandise la mu nekkoon ay yére rek lu mu mën a doon rek lépp lu dagana jaay rek mën naa nekk oto kër lépp lu mu mën a doon rek nga jox ko mu fay la toll na loola lu mën a nekk la loolu mooy tudd bor ci l'islam leba ngoog ilal ima lu may nekk ab jébbir te jamono jaam di am jaam bu jigéen soo ko amee suñu loo koo lebal góor mënu la nekk góor boo xam ne mën naa sëy ak moom te jamono jaam di am loolu dañ koy aaye ndax dañoo xam ne am pëy di su ko leble la zawjatin déet nag jabar nag lu may nag loo xam ne jaam bii yow yaa ko moom ki nga koy abal mooy jëkkëram mën na nekk kon su boobaa mën nga koo leble mën nga koo aale ndax soo ko sëyeeg moom ndax fay fekk ni sa dinaa sëyeeg moom aw maxaramun wala mu nekk loo am na xaram jigéen ji nga xam ne moom nga koy lebal jaam bii nga koy lebal daa nekk ko jug xaraamante nga xam ni mën ñoo sëy bàjjanam la yaayam bi ndaw la wala magam la sax nag wala rakkam la sax nag xam nga loolu dagaruñu mu sëyeeg moom kon kooku soo ko aalee tamit du aay lu laayut waaw wa xaraamal nañu hadiyatin hadiya lil qawmi ñeel ki atte waaw ab attekat la wax ni ki nga xamante ni bii dafay atte dañ koo samp muy atte di atte nit ñi ak mboolem ñi nga xam ni maa ngi jégu lil hadi sax laa war a wax lil xaadi laa war a wax
kay am na li amoon dama juum ci ni ma ko tuddee kon dil xaadi la kon ab àttekat dañ koy tere mel na ni suma juumul dama juum ci ni ma tuddee baat bi sànq kon xaadi laa wax ab àttekat ci boppam dañuy tere ñu di ko lebal dañuy tere ñu di ko lebal ndax loolu day xaw a dugg ci wàllu gerak yooyu kon àttekat moom li ñu ci bëggoon mooy mu womal moom dañ ko war a fay luun nga xam ni kenn du ko mën a ger kon ab àttekat kenn du ko lebal moom itam wa saahibi dayni ak boroomu bor moom itam kenn du ko lebal ki nga xamante ni bii maanaa daf laa ameel bor dalaa ameel bor fa yéegu la kooku moom itam wuru laa may moom munu laa may daf laa wur ta may ki nga xamante ni bii moom da nga ko ameel bor fayeegu la ci boppam kooku waru ko jox ndax day nuru lépp goo xamante ni bii day jur njariñ day bijj njariñ loolu moo tax kooku dañ ko ci génne moom ki nga xamante ni bii daal maanaam da nga ko lebal kon day mel ni daa jur leb goo xam ni day jur njariñ loolu moo tax awil xiraat yi wala xiraat bu dee xiraat mooy koo xamante ni bii dafa jël alalam jël maanaam daa jël 200 000 wala mu jël 1 million jox ko bénéfice ba mu cay am ñu dégg séddoo am na buntu ci téere bi dañ ci ñëw incha allah bu ñëwee foofu nag leeral ko ba mu gën a leer ku mel noonu kooku dañuy tere nga di ko moom mi nga xamante ni moo yor alal jooju nga xam ne da koo jox waa ji mu di ko liggéey moom mu jël dara di ko jox waa joojee di ko liggéeyal. loolu day mel ni ger ndax kon day bañ rek ñu wax dañ koy tuumaal ci ni comme kat da ko jox ngir bëgg waa ji bañ a dem wa amilin ak aji liggéey ci moom ki nga xamante ni bi mooy liggéey ci alal ji itam dañuy bañ moom muy jël hadiya di ko jox ki nga xamante ni mooy bor alal ji mooy koo jox capital mu di ci liggéey ndax dañuy bañ moom itam mu maanaa suñu réglé kee dàq ko kon day mel ni dañ koy tuumaal dañuy bañ ñu tuumaal ko moo tax boobaa moom itam du ko saña lebal wala yu demee noonu di ko alal di ko jox waman koo xam ne alay war na ko day nun bor ila istifahima ba ci matal li nga xamante ni da ngeen ko diggante woon yow mi nga xam da nga amee bor te bor bi fay góog ba mu jeex dañuy tere nga jël leneen di ko may ki la yoreel bor bi maanaam di ki la yoreel nga di ko may déedéet ndax fay góog ba mu jeex bu dee nag ki nga xamante ni bi moo amee woon alal ji lebal ko nit ci moom mi ko leble moom itam bu muy jëlaat dara di ko joxaat ki mu lebal kon noonu lay demee kon ki nga xamante ni bi yàlla dogal na moom moo leb nit ki te fayeegu ko te bor bu jeexagul moom dañuy tere moom muy jël hadiya di ko jox ki nga xamante ni moom moo ko lebaloon illa isa ma taqaddama lu may daa jiitu woon mislaha lu mel ni moom luy loolu mooy ki nga xamante ni ab attekat la wala kii nga xam ne borom xeraat la wala mooy ñëleen nga xam ne tuddoon daal ni wax ni diisu leen ko jox bu fekkonte nag lu jiitu woon dañ ko séqantoon ay teraanga yuñ séqalante woon kon su ma mën naa nekk kii da nga ko joxoon addiya attekat bi ñëw delawaat la xet day jutu toll noonu wala boog yow attekat bi daf laa joxoon addiya ju toll noonu yow nga ñëw joxaat ko addiya ju toll noonu nga xam ne fayante njëkk la leblente njëkk la rek kon su boobaa du xaraam kooku moom da ciy génn kon su boobaa dana mën a nekk waaw bu dul loolu nag du mën a nekk dagan na itam yow mi nga xamante ni bi maanaa dañu laa lebal nga ñëw fay loo xam ne moo gën lañ la lebaloon dañ laa lebaloon tey ceeb boo xam ne amulu tànn ñu fay la ceeb boo xam ne parfumé la wala nangam amulu tànn kooku mën naa nekk li fa muy xaraamee jàngale woon nañ ko te bale passé mooy bu ngeen ko sartantee rek lay xaraam bu ngeen ko sartantee am benn jafe-jafe day dugg rek ci mbaax bu fekkee ne yaa jekki rek fay ko lu gën a baax loola kon kooku dara nekku ci wàññiwul dara kon du wàññi dara aw yaqtadaha wala musakol moo jibin aja waral bay nahuma seen diggante bay nahuma seen diggante mooy ñii ma waxoon ci ginnaaw ni jox leen addiya dëgganul loola su fekkente ni daa am lu ko waral ayut maanaam su fekkente daa amoon mbégte tey daa amoon ngénte wala mu am céet ba mu am dëj nga jël dara jox ko kooku tamit duñ ko teree ndax daa dugg ci wàllu jëflante ci lu demee noonu daa am dëj nga ñëw jaale ko loolu ayut waaw loolu du ay kon ku mel ni siis Maham Diallo jamono yi muy nekk siis daganul nga di ko lebal waaye nag am na yu yees ca génne yoo xamante ni bi tey bu ko neexoon Macky Sall mën na koo jël comme bi yaayam génne àdduna yal na yàlla yërëm ko te jéggal ko mu ñëw jaale ko du wàññi dara waaw léegi nag bu fekkente ci wàllu bor la nag loolu moom doo ko mën a lebal ndax dañuy bañ mu dugg ci wàllu ger ak étage kon ab siis moom
moom tawarkalla li ma wax léegi mooy dañ ko war a aar dañ ko war a aar ci wàllu am lañ koy fexe war naa dun lool te itam ab attekat la ca yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon rek mooy ñett lañ ñaar ñaa nga sawara kenn kaa nga dem àjjana ki nga xamante ni bii moom moo atte dëgg moo xam dëgg tey atte dëgg kooku moom mooy dem aljana ki nga xamante ni bii xam na dëgg waaye attewul dëgg kooku sawara la jëm ak ki nga xamante ni bii xamul dëgg attewul dëgg kooku sawara la jëm moo tax atte lu danger la kon ñu delluwaat ginnaaw wax ni bor lu am solo la lu baax la dafa dem ba gën sax saraxe dafa dem ba gën sax saraxe ndax ki nga xamante ni bii lebal nga ko jàppal ni maanaam mel nga ni saraxe nga mel na ni saraxe nga kon da nga am ñaari tuyaaba da nga am tuyaabay ku saraxe am tuyaabay ku leble kon leble dafay gën sax saraxe kon mi ngi noonu leble lu am dayo la waaye ki nga lebel tamit war naa bàyyi xel ni comme lebaloon na yi tamit waxtu fay jotee nga ñëw fay siwaat ndax dana tax ki bëgg a kii leble am confiance tout le temps mooy am confiance ki di ko lebal waaye kon nga jàpp xel ni am na ñoo xam ni kenn du leen lebal borom bor kenn du ko lebal ab attekat kenn du ko lebal tey doo jël hadiya di ko joxe itam doo jël ab attekat les du lebal ak borom bor te itam doo jël hadiya di leen ko jox lu dul ak borom koo xam ne xiraat da ngeen a jëflante nga jël 1 million tey joxoon ko muy liggéey dara wax naa la buntam dina ñëw kooku itam doo jël dara jox la mooy itam du jël dara jox la ndaka noonu kay tamit noonu lay demee ci côté boobu mooy ñaar ñeneen bu jëkk a tudd waaye tamit ci nga xamante ni bii moom itam bu fekkente ni daa am lu ko jiitu woon da ngeen doon jëflante ju lu jiitu loolu ngeen doon leblante teraanga mën ngeen fayee compte teraanga ci maanaam mu ñëw jox la teraanga jotul noonu kooku du wàññi dara boo xam yaayam wala baayam am ku mu gaañoo la nga ñëw jaale ko loolu wàññiwul dara wala dafa amoon xew nga ñëw ndokkeel ko loolu wàññiwul dara kon loolu mooy li nga xamante ne bi doon nañ ko indi tey ñu teg ko suñu baaraam ba ëllëgee ñëw na ci wàllu saisir incha allah jégalu borom xam-xam yi tuubal leen ñu rudi ila l'islam mastata'tu ma tawfiqi illa billah wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala